Bastion def dernier protocole réglage pour dem jël li nga xani modi volam dem fofé ci Barça ni nonu Bastion mo ngi non di dem dikoy souhaiter bon vent diko ñaanal succès ak ndam ci concert bi c'est bon. Voilà, nous sommes Bastion accompagné par l'influenceur Metsop et qui est Momodi Ndaye Ndiaye Banaya, la grande danseuse de Wali Balago Sek. Donc, mom aussi war accompagné qui est Momodi Bastion. J'ai dit tout à l'heure que ni Bas buy génné drapeau Sénégal lay génnal. Donc Banaya mi ngi non taxaw mom it wara dem dolel ki nga xani Momodi Bastion and ak mom ci spectacle bi tout en long wara def ambiance mom Ndaye Ndiaye Banaya l'international. Donc c'est très normal buy dem Bas di and ak mom. Donc Ndaye yaangi doori ñëwaat. Non, lepp sama papa la rek parce que mom moñu choisir parce que bu dul won digëlum duma bouger suñu kër parce que ci mom la nek mom mo joxe ndigal neen na dem bu joxe ndigal dañuy dem parce que moy suñu kilifa mais du dara ta xam na ni soti sek def ci la wali non la tollu amul problème bobu Ndaye Ndiaye Banaya mi ngi nonu mbokk yi di dem and ak Bastion l'international Metsop hein ak mais Metsop bu xéré bi yang koy accompagner ji wa non mais moy yon lol moy yon du do lepp dem and ak mom mais lol moy yon du mënul ñak la lo yek na mais sunu way la bass mon ak mom du tay dem la bass xam nga respecté na nit jox na nit ñi cër xam nga man ak mom lu mu ko defal rek amna droit def ko ba paré limay def ni du man the king of the ci walu bopam moné ma accompagner ko andal ak mom demal gérel wanel waxal na lepp nice nga jël ko ay vidéo yu xéré ngeen défando départ xam nga def lepp ci loolu lañ nek ni xam nga kan bu mag mom bu xamé xam nga bu xasse ba génn article ak jeexna exécution mo ci top ño far quoi té bas amna bas bu dulon wali ni ma dima wali sante sax nga xamné mom limu def histoire dina ko bind mom kan bu mag bi deg ngeen bas expliquer deg ngeen kenen wax deg ngeen li xew ci rew mi taxawayam nim ci taxawé gis nga ko façon bi mu ci taxawé taxaway bu professionnel la ci taxawé xam nga ci dëkk bi la dëkk amna droit ci réew mi mu jaar fi mu wara jaar laccé ni mu wara laccé qu'est-ce qui se passe ni wax ko ni mu démé ak yoy mu tek tankam tek baramam tek yaramam té bamu défé lolu yalla da ko ci may ndam parce que xam nañ ni que limuy lacc droit am la té ku melni wali wax na la ni histoire da koy bind ko gaay won ko jox ci respecté ko han monument la ci réew mi ñu né muy Sénégal man bama bass wowe wax ma lim ma wax dama ko fekk ci kukume ba yeena ngi fa won taxaw ni ko the king of the mo la doon wax deug la ñi nangu ñep yeena bokk bay ñi nangul yaay sen bay deug neexul content nañu gaay ngi ngenté bobu tay way ken jurugul lu melni wali deug la parce que affaire bobu du question de rafet ak ñaaw wala alal ak dedet manam jëm nit koku mo bizarre benen xéetu level la nak gaay fair play xamna non dafa wo konkorong la xere koy mais bon ba yalla bala nga raté sa vol mais jere jeufati non man ay raté vol yi man xolal xana benen deuk waye Dakar mi dama ko nengeñ rawan bi la xam wa say jega ji sun ku bëgg avion la te mak mom ay xarit la wa mbokum yaay xanosin ak xalmasin mu jarax ak mursaha nak gaay arrêté bay gaay doxal ku meun bay ko mu doxal bu yalla ne waw ngene dedet dalay effacer ni waw te waw yalla nak mom wal la andal mom li mënul rek la ci adina bi da ko déggul wala gisuko ta ñaar yaramam tang na la 7 décembre dama ragal
mune kepp kuy journaliste te yor site comme yeen ñi ngeen xamne télé buy dox ngeen yor lool walu ko def bay do mo bay ki di rap non lool du ko def lool oho walu dakante wul ak kenn ku dem daw ya xam kenn dakajiw la faalé wul lool lool walu yow jappo ni laal wol wala ko ron ñeuk ñeuke ci présent non mais da koy ñeuke da koy def lool bu ragal ndax kérok bamu waté ni barki cheikh ibra da ngay jouer ji bass bamu né barki cheikh ibra bass da ngay jouer ji ak lu mëna xew dama né tek sama yaram tang jeur ma xamna geyna bi waxna day am li ngeen gëna yaat dama dem ba dem ba ñew ñu gëna yaat non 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 ki suma ñewé mercredi ñu yaara ñu bënd ci mardi inshallah mercredi def conférence de presse ndax yeen néna la na leen gaay jox cër yeen ñi bop yi dajalo ni barki borom touba mbacké ku leen xép billahi wallahi moy sa ici repos ñu xébul da nga xam non non problème bi moy sa dama né xam nga xorom li moy xorom togal lula neex te bu saful xorom kenn duko lek te yeen ñi yene xorom na len gaay moytu télé fi nek fixe ki wo len upp doole ken ci ranou télé buy dox mok sina beyam de bokul ak télé buñ fixe rek niko fi ngay yem yeen fu len neex dug met dawal jeureuf